salaamaaleykum YouTube tey nag ñu indi leen mbir mu am njariñ mbir mu am solo ñu indil leen sax la ñuy wax ndax vidéo tey bi li tax mu am solo mooy tey dafay waxtaan ak askan wi waaye nag di dolli xam-xam ci wàllum sëriñ ñi ci nekk wala ñuy door a tàmbali waaye nag doon it avertissement yu am njariñ waaye nag doon it njariñ yoo xam ne ki nga xam ne tey yàgg naa jëfandikoo saafara bëgg di ci gis résultat bëgg di ci gis ak yokkute ak saafara mooy lay tax yaram ba neex ba lu ko waay jox ci saafara bu jëfandikoo rek gis ajaban lu ko yéem ci wàllum fajuk aajo bari na nag yu ci mag ñi daan jëfandikoo waaye nag tey damaa ñëw ci wàllum musallas muy xaatim mu doon mbir mu am solo mbir mu am njëriñ xaatim nag dafa laaj ki nga xam ne tey moo koy joxe wala ki nga xam ne tey moo ci liggéeyal nit ki mu def tarbiya bi bu fekkee tey ji musallas ngay jëfandikoo war na ci yow nga def tarbiya gi bu da ngay def nag sooy def tarbiya gi da nga ko jaaree si yoonu musallas daal di jaar yoonu xasaaliyu waaw muy 15 45 boo boolee ñetti 15 yi muy 45 15 bu njëkk bi boo xoolee da ngay jàpp awa nga jëlaat mu joxaat la awa nga jëlaat mu joxaat la awa ñetti awa boo ko joxee da lay jox 45 muy góor muy aadama léegi nag loolu dafa am yoon yoo xam ne dañ ci daan jaar mag ñi te boo koy jëfandikoo même boo jaaru ci yoonu musallas sax da ngay dem ba am ijaaba goo xam ne day nekk ci sa jëmm waaw moo lay dimbali tey lépp looy laalati si musallas da ngay gaaw bëttile bu fekkee bay rek nga cay liggéey da ngay gis njëriñ yu gaaw moo xam amarul xay su nga jaar moo xam xaskaka nit moo xam bayre goo jaar da nga ciy gis yoon gu gaaw te da ngay gis lu la yéem mu jaraban saxiixar la ñun gis nañ ko waaw dund nañ ko it du lépp yombax wax bu fekkee da ngay jaarit ci wàllum yëkkateeku ak wàllum amal nit ki li mu bëgg ci dundam moo xam ci yoon yoo mën a jaar lañ ci gis njariñ te loo mën a yor musallas moom boo xasee ba tarbiye ko ba mu bëtt ci yow moom loo liggéeyati da nga ci gis njariñ moo tax mag ñi ngay gis koo xam ne daan la tur bu ma yor bu ma tëddee tur wa dana ñëw ziar si ma waaw du tur wa rawxaan ba nga xam ne mooy doxal tur wa mooy ñëw ziar si ko ne ko man lii laay def lii laay def tarbiya gi may jàngale nag day maye loolee yomb naa jëfandikoo nag duma ci tey vidéo bi dinaa ko tënk waaye damaa bëgg ngeen may ma nopp déglu ndax daf ci am solo lii li waa ji doon wax jël daal li weñ dawee ko ba mu jeex te doo gis ku la ko jox la kon daje ko ku amul liggéey ndey danga ko fiy romb dem sa yoon kon yàlla na yàlla barkeel te yokk bokk na ci njariñu musallas allahu akbar yoon bi moo ciy joxe doy na waat ki nga xam ne tey dafa bëgg musallas wuyu ko ba noppi nangul ko na ko ci jëfandikoo bokk na ci njariñam muy ismu zaat muy allah tarbiya gi 45 allahu si waxtu julli bu nekk moom ngay jàng waaw bu la neexee da ngay dagg musallasu xasaaliyu da nga koy dagg 9 fois nga def ko ci kurus gi nga koy werte saa boo julee bu la neexee kurus gi 45 per la nga koy def saa boo wéetlee rek nga ne allah allah da nga koy woo allah allah doo jaru nga indi yaawu nidaa yi jaru ko aju ko allah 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 ba mat 45 nga xool balaa 45 jours di mat 41 jours rek nga commencé gis yow sa jëmm ak fa ngay toll sa tolluwaay nga seetlu ci sa bopp loo xam ne mosoo koo gis ci wàllum wërsëg si wàllum ijaaba si wàllum yëkkateeku ki nga xam ni du sëriñ bu ko neexee mu def ko ut kurus goo xam ne 45 per la bu nekkee jàppandiwul mu jël kurus ga muy wérte di ko def même bu bindul musallasu xasaaliyu saa buy ñaan la ñu jox ko musallas dana gën a gaawal ay mbiram même buñ ko joxul musallas sax ma wax ko sarax boo xam ne bu ko defee lu mu yéene ci allah googu muy wérte balaa 45 jours dana ko am loolu yal na yàlla yokk te barkeel sarax bi dinaa ci ñëw léegi yoon boobu dañ ko ci liggéey te di ci amuk ubbeeku beneen yoon bi ci topp muy faatiha kooku nag da nga koy def sabaan wa masaan 45 faatiha balaa ngaa tëdd ak 45 faatiha boo yeewoo moom rek la
nga koy def di ko tarbiya musalas moom balaa nga am 7 jours rek da ngay commencé gis mu bët rawatina nag ki nga xam ne dafa xeer ba koy def waxtu julli bu ne moom li muy njëkk a sell moom mooy lu mu dugal ci musalas mu jàpp benn ñaareel bi si topp bu fekkee dafa bëgg ijaaba si musalas ba noppi am ci kësu moom day seet di wax ay tur ba nit ñi dañ naan kii lu mu wala lu mu ànd ak musalas day def loolu kon vidéo tey ji jar na 1 milliard kon yooyu ay yoon la yoo xam ni dañ leen koo baaxee tey te yàlla rek tax nag dara yi adduna taxul yàlla rek tax waaw ku mu neex boo ko defee nga ñaanal nu si yàlla fay la fay nu waaw ku mu neexit boo ko defee nga ñaanal sa bopp waaye lii ma joxe du kotantu kot la waaw kon yàlla na yàlla yokkute barkeel beneen bi si topp muy wàllum sarax bi mu salas baytu bu nekk dafa am saraxu boppam waaye ki nga xam ne tey loolu jàppandiwul dafay génnee saraxu ñeenti tabiya yi moom lay génnee bu bëggee lu mu liggéey mu nangu sarax bi njëkk na génnee mbiskit 9 paquet xorom mbaa soow bu mu ci am baax na ko génnee 9 mbuus beneen bi ci topp na génnee lëjum na ko génnee 9 lëjum yu baax mu génnee ko beneen bi ci topp mu génnee picc mbaa mu génnee mboq wala dugub lu mu ci def 9 la ciy génnee kilo bu fekkee 9 picc moo gën a jàppandi mu génnee 9 picc saraxe ko mu ne bu ko defee dina gis lu ko yéem lool ci wàllum yëkkateeku ak ubbeeku ak wërsëg buy daje ca moom muy góor di jigéen di mag di ndaw ku ko ci def da nga gis lu la yéem ci wàllu ubbeeku loolu bokk na ci sarax yi nga xam ne képp ku ko jëfandikoo si musalas da nga gis lu la yéem musalas nag dafa doon loo xam ne tey lépp la ubbi amul lu ko dàq musalas rawatina kuy dugg xalwa mag ñépp bokk ànd ni mënoo dugg te doo ànd ak musalas da nga gis ñuy duggee mu xaddas loo mën a duggee mu xamas mu xaddas loo mën a duggee ba ci alful buyoot boo ko doon liggéey di ko duggee xalwa te musalas ñëwul ñaare day bu musalas toppoon la sa aajo di gën a gaaw nit nag du dugg xalwa nga naan ko du nangu loolu kenn du ko def ndax dafa metti jël temps ba noppi nag ku dëgërul du ko def benn ku liggéey waxuma nag xalwa làmmiñ waxuma ko dama lay duggal xalwa nit ki yëkkati ndax yow ne nit ki da nga koy duggal xalwa nit ki noonu la daw si defoon ñëw ci man toog wax ma soxlaam ba noppi ma ne ko waa baax na waaye lii nangam lañ ciy ñaanee tey si misaal 200 000 laa ko laajoon moom fay na ki koy ñaanal 300 000 ñu toog sama kër ñuy waxtaan boobu benn waraak la ma fekk ndeysaan mu ne ma dafa am ku ko dugal xalwa mu fay ko 300 000 man ko kon kay jël ngi ñëw di ñaan mu ne damaa seetlu ni dara doxu ci li muy def ma ne ko bul yàkkamti ndax nit doo yàkkamti te moom bu fekkee xalwa dafa metti ndax dama cee jaar xam naa mettit gi kon nit du ko dugg nga koy ma ne ko bul yàkkamti te nga xam ne ñi yàlla lay ñaanalul boppam waaye xalwa fajal na nit sax cancer man xam naa ci koo xam dafa amoon cancer dugg xalwa ñaan yàlla laata 7 jours mu gis néeg bi mel ni luy tàkk ñu ne ko wér nga keroog la wér ba tey cancer xam nga loolu kon du ci caaxaan waaw cancer laa la boo xam ni da koo waroon a rey ndax fi mu am ci jëmm ji ba mu demaatee médecin yi gisuñ dara kon loolu duy caaxaan mu wax ma ne ko bàyyil noonu te bañ a yàkkamti ndaw si ne ma waa baax na mu ñëwaat fa ne ma man de sëñ Aliou man ko lii de man nangam laa ci ñaanee xëy na yàlla dëppwu la ak moom ma ne ko waa ji ma ngi si xalwa bi mu ne ma waa ma ngi si xalwa bi ma ne ko 7 fan la amagum ndax keroog nga ne moom la dugg tey mooy ñetteelu fan mu ne ma waaw ma ne ko yow loo jox waa ji mu ne ma 300 000 ma ne ko déedéet xalwa 300 000 amul yow sarax rek na kii xar ma muy génnee rek au moins ni na ko jëndee 150 000 wala 160 000 si xar mu baax dina ko jëndee rey ko si jamono jooju ma ne ko 150 000 wala 160 000 dina ko jëndee xar mu baax ndax li ci ëpp kuy gaynde la ñuy duggee xalwa su ko reyee génnee ba noppi yeneen sarax yi ñëwul su fekkee da lay dugalal si musalas yàpp nangam yàpp mën na métti lool si moom si sarax bi parfum yi ñëwagul cuuraay yi ñëwagul loolu mënu nekk te xalwa dafa bokk ci yoo xam ne mag ñi dañ ko cee sopp muy huudul hindi dafa bokk ci yu gën a gaawal xalwa nga jot li ngay jot muy ut
te wut dafa cher trop waaw xamuñ lu tax mun wàññeeku ut boo ko jëndee boo jëlee li nga ko jëndee rek au minimum dana la lekkal 65 000 wala mu lekkal la 80 000 nga bëgg a jox nit ki 300 000 mu war a bàyyi si këram dépense léegi lu mu bon si jamono jooju ma ne ko di nga joxe kër gu nekk 3500 wala nga joxe fa 4500 mu mën a dépense léegi moom koo ci dugal dina dépense 10 000 francs dégg nga ma ne ko loolu da nga koy sóor léegi yow kooku bu bëggee dugg buy génn xanaa au minimum dina am lu mu ndàmpee ay poojam ndax toogaay bi métti na dégg nga 300 000 yi nga ko fay baaxul de wala après nga dollil ko man dama positif man du man découragé loo nit surtout nit ak nit di liggéey loolu ñàkk gëm sa bopp la nga naan nit ki kii xamul na déedéet loolu kenn du ko def nit ki comme kee doy na ko rek jéemal koo caay encouragé dégg nga waaye li si des man moom du ma découragé loo nit ki ndax ku nekk wërsëgam ngay barkeloo ndaw si ne ma waa baax na ma ne ko waaye li nga ko fay moom bu nee la def laa dugal xalwa dina ma jaaxal torop waaye yow kii dugal na la xalwa est-ce que mu ne ma dugal na ma xalwa naa man daal ma jekk saay rek mel ni xam nga léeg-léeg ñun suñ liggéey bi ñu wedd mel ni dañ ne ma non waa ji duggul de da koo nax ma ne ko soo woowoon waa ji de di nga ko jot duggul xalwa ma ne ko waaye bul ko woo sa téléphone woowee ko beneen numéro mu jël numéro rakkam bi mu fa àndoon woo waa ji waaw ne rakk ji na wax ak waa ji rakk ji wax ak waa ji ne ko seet laa bëgg waa ji jegewul sax dugg xalwa mu ne ko fan yi yaa ngi fa wala nangam ak nangam laaj ko mu ne ko man déwuma fenn fan yëpp maa ngi fi dama doon ragal di ñëw fekk nga ngeen jàpp ak ay xalwa ak yooyu mu ne déedéet man dugguma xalwa fenn non safut la daw si laal affaire yi laal na ko lool mu nar a wax ma téeku ne ko déedéet bàyyi ndeysaan mu toog wax expliqué ki leen boole nangam ma ne ko àndal ak dal rek yow léegi jéem koo woo ndaw si woo ko demul affaire bi numéro bi jàllul xoolal loolu léegi yow lekk nga xaalisu nit ki ñaanaloo ko maa ngi lay yaakaar yaa ngi def gis nga bëri pexe toog ci dëgg da koo gën a wóor dafa am solo de gisa nit ki lu dul dëgg du yàgg tey femme bi ñu ngi gisee maa ngi koy liggéey waaye bu ma ko laajee loolu ndax sax xam naa mu siifu sax ba ma ko laajee day reew a sott ne yow suñu waaja ma ne ko waaw kon yooyu ne ko nit ñi di sóor ndax loolu neexul dara ci xol kon nit ki loolu dafa bokk ci yi nga xam ne tey day gaawal waaye nag soxla suy tax a dugg xalwa bareetul léegi si jamono waaye li am solo daal mooy ne nit ki sàkku ubbeeku ndax yenn ubbeeku yi boo ko amee tey lu mel nii li nga xam ne mooy sirru dunya mag ñi dañ koy tëkkaleeg benn sirru dunya dañ koy tëkkaleeg xalwa juróom-ñaari fan kon loolu duy caaxaan loo xam ne mag ñi dem nañ ba koy tëkkaleeg xalwa juróom-ñaari fan kon loolu ku ko def caaxaan du caaxaan te bokk na ci li nga xam ne tey jii nii nit ki bu koy jëfandikoo dina am ak ubbeeku lu ko ci yéem lool muy jël li nga xam ne mooy xaatim tàmbali ci di ko duggee bisimilahi kun di ko jeexalee tàmbalee ak bind di ko duggee bisimilahi kun di ko jeexalee fayakun dana barkeel li nga xam ne yaa ngi koy duggee mag ñi nag am na fu ñu daan àgg dañuy def baynal kaafi wa nuuni mooy dañ koy bind commencé kun keef jeexalee ko nuun mooy mu gën koo gaawal waaye nag loolu yeneen code la waaw yeneen code la da ngay gis sax yenn mag ñi bu ñuy commencé rek duñ bind kun dañuy def 70 ak jeexalee fee fayakun yooyu ba tey code la kon nag yooyu yëpp ma ngi noonu li am solo mooy nit ki tey ji boo koy jëfandikoo na nga xam li nga xam ni moom ngay jëfandikoo lang ca namm ba noppi nga door a dagg xaatim ba ndax li ëpp solo ci xaatim muy tem ba dafa am solo kon tey loolu lañ leen indiloon ci wàllum xalwa ak wàllum xaatim loolu lañ leen ci indiloon nii lañ ko fas yéene defee ci waxtaan ci xam-xam ci seen bi képp koo xam ne tey ji suñu borom dogal na bu jot ci lu mu ci jëfandikoo yàlla barkeel lu barkeel la ba noppi sax waaye yàlla na yàlla gën a barkeel loolu rek lañ leen di ñaanal
def ci ñëpp jàmm kon yàlla na yàlla def ci yéen jàmm jërëjëf mucc ko ànd ak mos